بسم الله الرحمن الرحيم ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صلوا وسلموا على الهادي البشير وسراج المنير رسول محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وعن قديمه وحبه على من قال صدق لساني نبي الجناني صفي أماني وذي بلاني dalam katakan bismillah amin sima bismi yawm al-jumu'ah dalam ci siyaare barle ci ak di leen baal ak bu baax a baax mu mel ne dañoo am benn ponk boo xamee ni si dañ koo indi ngir waxtaane ko bokk jullit yi ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni lan tadxulu jannata hattaa tu'minu wa lan tu'minu hattaa taxaabu yéen mbokk yi maa ngi leen dégg du ngeen mës a dugg àjjana du ngeen a dugg waaye du ngeen mës a dugg du ngeen a duggante kon jafe boobu noonu la ñuy wane ci suñu mbokk yi nga xam ne si di suñu moroom nga xam ne si ñoo dem ci gaal gi wala ñuy waaj dem ci gaal gi mu dellu waxaan ne al mu'minu lil mu'mini kal bunyaani yasuddu ba'duha ba'dan nee na mbokk jullit ak jullitam mbokk jullitam mi ngi mel ni benn bâtiment rek comme ni xeeri jàppante moom la war a mën a jàppante mu dellu waxaan ne laa yu'minu ahadukum hattaa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi nit gën am nga moom bu ma sama lu dul la bëggal boppam ko bëggal mbokk yi jullitam kon loolu rek mooy tax ñu yëkkati suñuy kàddu ngir demee ci ñoom Yonent sallallahu alayhi wa sallam gën a waxaan ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisaanihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi wa dhalika ad'afu al-iman Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a wax ne kenn si yéen bu gisee lu bon na ko dindi ci la xool su ko mënulee na ko dindi ci làmmiñam su ko mënulee na ko dindi ci xolam wa dhalika ad'afu al-iman mu mel na mbokk yi ñu jëlte mag yi kenn ku nekk dasaa war a bàyyi xel ni wala mu daal say wax wala mu daal koy wax ci làmmiñam wala mu daal koy mettitlu bu dee état bi moom ci loxoom dafa war a mën a jëlee fexe ba nga xam ne si kenn du mu daal def benn waaye bu dee ñi nga xam ne ay waxtaan lañ duñ ko mën a jël si suñu làmmiñ ñi ñi nga xam ne bokkuñ daal di wax dañ ko mel seen xol mu mel na am na premier bopp bi nga xam ne si moom la war a lëkkatal muy waajur yi ndax waajur dafa war a sàmm njabootam ba bu ëllëgee bu gisee suñu borom subhanahu wa taala doo am gàccar wax ko ne ma doon tëndiwoon ak moom suñu borom subhanahu wa taala koy wax wa ahlikum naara waaye ñu mooy ni waqifuuhu fa innahu mas'uulun bu ëllëgee yawmal qiyaam dana gis mooy bi boo xamee dina dem dugal ko àjjana suñu borom ne ko ñu ko taxawal yow kat dañ laa war a laaj sa njaboot bu nan ko def naka la nit ñi woon ak ñoom ci lu baax wala nan la leen tere woon bu fekkee ne yow sa njaboot jàngaloo leen nga yar leen jàngal leen xamal leen lan mooy nit waaye lan moo tax ñu ñëw ci àdduna bi nii ngeen waxaan ne kullukum yéen ñëpp raa'in ay sàmm ngeen wa kullukum yéen ñëpp mas'uulun des na leen laaj am raa'iyatihi ñu ne daan sàmm mu mel ne kon suñu borom subhanahu wa taala daf ñoo jox njaboot bi ngir di sàmm leen kenn ku nekk war ngaa mën a fexe ba sàmm sa njaboot di leen toppatoo la ca war mu gën a waxaat ne kullu mawluudin yuuladu alal fitra kenn ku nekk juddoo da ngay nekk fitar mooy doo am dara doo nekk dara
waaye say waajur mën a yegg liggéey yoon kon bu ñu xoolee foofu ba ñu mel ni kon waajur yi am nañ ci responsabilité ci njaboot bi ñu jël beneen bi nga xamee ni am na responsabilité ci njaboot bi muy état bi war nañoo mën a bàyyi xel li nga xam ne ñoom la ñu jiite naka la war a mën a doxalee ak ñoom ndax bu jëlee bu mel ne Omar ibn Abdul Aziz radiyallahu anhu moom nit ko na koo xamee ni si bu daan toppatoo ñi mu jiite la woon ndax moom Omar ibn Abdul Aziz bi nga xamee ni si jël na nguur gi ñoom seen aada mooy bu daan def nguur daan la di la wayal ak di la tàccul waaye keroog Omar ibn Abdul Aziz moom moom di leen nguur gi seen waajur seen waa kër gi di ko di dëgg ak a jàpp ñu ne di seen xaalis bi leen jox Omar ibn Abdul Aziz dafa ko leen loolu ne xaalis bii xaalisu digg ji la mën koo mën benn am si jël dara wala seen may dara nga xam ni moom keroog ba fi muy faatu ku ñuy wax Mas'ud ibn Abdul Malik wax nañu ñëw na fekk Omar ibn Abdul Aziz tëdd ci yaram waaye bu ko fekkee yére bi nga xam ne moom la sol yére bi tilim lool Omar ibn Abdul Malik daal di ni Fatima bint Abdul Malik ni ko damaa bëgg am Omar mi yére bi mu sol tilim na damaa bëgg a fuutal ko ndax mu mën a changé beneen yére bi mu demee si suba gi ngóor gi mu di jaar fekk Seydina Omar ibn Abdul Aziz yére bi mu sol si suba gi daal di koy solaat mu woo Fatima bi koy Fatima ko la xool xanaa lu ko dégul Fatima bi ko wallaahi maa ngi waat ni amiral mu'minin ci dëkk ji nii amul lu benn yére biir la am kon loolu mel na suñu état bi saa su ko déggoon dina mën a xam moom fan la war a taxawee am na bopp nga xam ne fii loolu jar naa bàyyi xel bu dee wàllu pasal ni pasee alal ji ba tax na ndaw yi du mën a jël si alal ji dañu jëlaat misaale ci ci wax Omar ibn Abdul Aziz ndax mas noo def benn xale ñëw dañuy ba jël ko lu bëri bi ñu dikkee kenn doomu Omar ibn Abdul Aziz daal di ñëw di dox ba jël benn doom daal di koy lekk waaye bu ñu ko seetee rek Omar ibn Abdul Aziz ñu bëri jóg xoj ko daal di dem ba génnee li nga xam ne moo sëboon daal di koy jaay def semence daal di dugal beneen doom bu bokk sa bi nga xam ne si moom la ñu daal di fexe ba alal ji nga xam ne si mooy tax ñu daw bu ci réew ma wala ñu ci beneen bu ëllëgee ñu leen koy bàyyi ndax bu ëllëgee boo faatoo dara du la doon juróom-ñaari mètre hectare rek mooy topp kon loolu ñu bàyyi xel bu baax a baax bu dee ki nga xam ne xam-xam moo doon bu koy jël gaal dem ci de xaaji maa dafa waxoon ni yaa raa'idal bahri min addaabin indi addaabu biha qutbun a'la min al-jalabi kon waxaale ko xam-xam yëpp kon nag li des mooy ñi nga xam ne suñu mënoo yaakaar adduna bii wala yaakaar ñoom kat saa bu demee war na mën a am xaalis war na mën a am leneen lu bàyyi xel te ñoom ko ñu jëm dara mu fa yaakaar si amul Bamba wax nañu yaa ma'shara shabaab ihriqu al-hajar fa qaddimu ta'alluman an al-amal yéen ndaw ñi saa su ñu taxalee ëllëg gàncax fa qaddimu na ngeen jiital ta'alluman ak xam waaye ala amal nekk ci liggéey mu mel ne ndaw ñu bëri li tax ñu mën a jël gaal ñu mën a di xalaat mel noonu du ñu jàngul ndax boo jàngee ba xam li nga xam ne si moo la war sa digganteeg sa borom sa digganteeg say waajur sa digganteeg say borom kon doo mën a bàcc ba mën a jël si dënnu di ko dugal ci biir ndox mu jël waxaat yaa ayyuha sibyaan laa tastaghinu an al-huda wa bil ulumi istaghinu wattabi'u majalis saqaawa kon si amul ba tracé nañu fi nga war a mën a jaar mooy fa war a mën a jaar mooy il faut ñu jël xam-xam daal di koy jiital ngir suñu bëggee suñu màggat
kenn ku ne suñu borom subhanahu wa taala danga koy gën sa naw daal koy jox ku dal la jéem sa mag yoon sallallahu alayhi wa sallam dafa joxe misaal bu yaatu te leer nit yéen ndaw ñi gën yéen a mën a taxawee diine yéen ndaw ñi yéen a mën a war a taxawee ak sa bii ngeen nekk ndax yoon sallallahu alayhi wa sallam avant mu génn àdduna dafa jël ku ñuy wax Usaama ibn Zayd daal di koy yabal mu war a dem xeex préparé ak drapeau pour jox ku ñuy wax Usaama ibn Zayd mu war a dem xeex bi mu ko préparé nees tuuti mu daal di kuy suñu borom subhanahu wa taala Abubakar Sadiq daal di ñëw ñu am benn xeex bu war a dem xeex ñu tuuru ridda mooy ñi nga xam ne la ko bay joxe adaka ñu bëri ñu mel ne Abu Bakr ibn Jarrah xaaru ñu bëri ne ko noonu waaye mu daal leen di bàyyi jël ci nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo ko jëloon daal ko jiital mu nekk Usaama ibn Zayd te boobu Usaama ibn Zayd di am 18 ans ci yéen yéen ñu bind am 17 ans waaye mën a am daal 17 ans jàpp 18 ans moom la Usaama ibn Zayd daal di moom kon loolu li mu see déggee mooy ndaw mooy war a taxawee lislaam waaye ndaw moo war a taxawee am réew ngir wala di dem yow sallallahu alayhi wa sallam yaa ayyuhan naas inna rabbakum waahidun maa leen xamal seen borom kenn la wa inna abaakum waahidun seeni baay kenn la kon arab bi gënul ñax arab waaye nit ku xonq ki gënul ku ñuul ki waaye ku ñuul nit gënul ku xonq ki illa bi taqwa mu ragal yàlla lu waay mën di am lu waay mën a doon te amoo ak taqwa amoo dara moo tax Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu waxoon ni ad-durru wa naf'u min ar-rahmani laysa min al-bidani usulan ak nit saa bu jugee dara da caa war a bàyyi xel bu baax a baax waaye kenn ku ne amit si nga nekk ak kenn ku ne la moom dafa la war a jox na mu waree mu mel na bu ñu def mi na Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu moom daa daan toppatoo li nga xam ne moom lañ jiite daan taxaw seen mbir daan sopp seen mbir ba tax na daaw ñu la guddi ngir di wër ngir jéem a am soxla yi jullit yi ngir daal koy kat mu mel ne kon suñu état bi saa su dugal yi mu xel noonu jàngal seen histoire jàngal seen jaar-jaar kon dina mën a tax ñoom ñu xam ay si tànk waaye naa la sax ñoom ñu ko loolu kon day mel ne am na ñaar muy waajur yi day mel ne dañoo échec si benn côté bi waaye suñu état bi ñu daal di dañoo échec si beneen côté bi ñu ñëw si ndaw bi mooy ndaw bi nga xam ne dafa ko jëm gaal dem réew suñu borom subhanahu wa taala dafa war a def yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim yow na leer ni bis penc alal dafa jëriñ ay doom yu bëri du ko jëriñ li koy jëriñ mooy xol bu sell rek moo koy jëriñ te dunoo fàttali maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun suñu borom subhanahu wa taala ñu bindee andi ñu fii ci àdduna bii nii andi ñu dara ñu jaam suñu borom subhanahu wa taala ak sellal ko jooy alal gi ñu fii bàyyi ay di ko boole ay doom ñu fii li ñu fi indi mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun bindu ma leen nit ak jinne ñu di jaamu dañoo xam ne adduna bii nii dafay law dafay ware adduna bii nii dafay ware Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu mas naa toog ñetti doom ma jële ko suñu borom benn xam-xam suñu sëriñ bu wax ni Sëriñ Tuuba mas naa toog ñetti doom ñu yow nit yaa nekk si nit bi adduna moo ngi sa kanam waaye àllaaxira moo ngi sa gannaaw ni adduna bii nga toog yow ñu demul kii yàgg-yàgg
xel yi dina tax ñu xam fan la war a mën a suñu tànk ndax am na fii ñu toog di daw ba tax mu ñu jaral ñu dugg gaal di rey suñu bopp ak di rey suñu biir yàgg-yàgg mes waaye tey bi nga xam ne moo doon suñu ginnaaw di ñëw yàgg-yàgg dafa ñu naan muus ana gaa ju baax ñu nekkoon bu nu xoolee ki gën a bon ci àdduna bi ana mu Firawna nee na dem na bu ñu jëlee ci gën a baax ana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ana gaa ju baax yi ñoom ñëpp dem nañu kon li fi des mooy wa maa xalaqtu jinna wal insa illa liya'budun jaamu suñu borom rek te seetleel ko rek moo ci des waaye dara amul dara loo xamante ni bu ëllëgee dafa mën a yóbbu du ñu xol bu sell ak fexe ko ndax yéen sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne fii suñu borom subhanahu wa taala ñu koy def te néew bu leen am ba ba waxoon ni lool ak lool war na ko am njëriñ min arrahmani min bàyyi ko suñu borom subhanahu wa taala waaye laysa min al-bidaani wa sudaani nit ko suñu weex yi wala suñu ñuul ñi kon bu fekkoon loolu nit ñi wax bi nga xam si am bàmb bi waxoon na ko naa leen xamante ne loolu am njëriñ nekkul si loxoy kenn ku ci suñu borom subhanahu wa taala jël waxaan ne ak loolu war naa moom ak loolu war naa ko am njëriñ ñu ne jëbbaari ñu bay ko suñu borom lay baax na jaar nekkul ci ki nga xam ne moo bon wala wala ki nga xam ne moo baax moo seet mu jël waxaan ne ak loolu war naa ko am njëriñ ñu ne waxaan bi ngay si ak may ñu suñu borom subhanahu wa taala laysa min al a'daa'i wal ahbaabi nekkul ci nga xam ne ñooy noonu yi wala soppe mu mel ne gis ne boobu pour mu déggoon ñu ñëpp mbooleem muy ñu daan koy dégg waaye mbooleem mooy ñu daan koy jàngal doom yi ba doom yi daan koy mokkal dina xam ne que kon fële ñu jëm ak fi ñu nekk ki ko yor mooy suñu borom subhanahu wa taala fële ñu jëm ak fi ñu nekk ki ko yor mooy suñu borom subhanahu wa taala min arrahmani laysa min al-bidaani wa sudaani nekkul suñu weex la wala suñu luñ ci mooy tax ñu daal di dem yoon saa soxna daal wax ni yàlla na nga xam ni am na su ma dana def ay xeet bi day tamaan su ma dana woon ala an yaqra'uka bi shay'in min llahi al-kitab lam yanfa'uka illa bi shay'in mënuñu laa jëriñ dara xatta la boobu laaw la yàlla moom ñu lool ci yow mel ndaw ñu xamoon ni bu ñu ñëpp dajale woon ngir bëgg laa jëriñ ñu jël ñu si ay milliardaires wala ci ay borom xam-xam ngir am xam-xam wala ngir nga am alal doo am dara ndax man kat borom laa wala kat yàlla borom bi mu yor yëpp doo am waaye wala ko noonu mu dajale woon ala an yadruka yàlla bi say ci dara lam yadruka illa bi say ñu mun la wasa ndax kat borom laa wala kat yàlla borom bi yor ci yow mu mel ne kon ndaw ñi saa su bàyyiwoon xel ni kat nga am nga ñàkk sa ñàkk am nga am mi bàyyi ko suñu borom subhanahu wa taala bàyyi ko woon si nit ku ñuul wala nit ku xees ba dina am fi nga war a si nam waaye mel ni mooy ñu nit nan fexe bàyyi si xel si njaboot bi ndax waaye doom lu mën nekk ko ci mu ko yee nga gis boo amee ñu ne xale nga doom ko demal kooku bu ëllëgee yomal qiyaam lan lay lay doom waxu buuru wa innahu mas'uulun nga gis boo amee ñu bu ëllëgee yomal qiyaam dina xool ay mbiram lim ay mbiram ba lépp teg ñu ko doxal ajana ñam ñu gëm waaye mu wax ñaari daan doom nit ko su bàyyee ko ajana dëkk mu ne am na yow moo de xam moo la mooy njëriñ jàng moo woon di mun dara ñu taxaw ñu doyee taxawal waxtu boobu ba imam mas'uul yow mi nga am lu la laaj bu ma si gën a yàq woon nii dafa ko yow dafa ko yow
am njëriñ ñu bàyyi ko suñu borom subhanahu wa taala bàyyi ko suñu